moo tax man ko jaaraama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. سادة الكرام قصيدة مطلعها فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان. فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان maanaam fa naadaani woona ma bi yoon ilayka jëm ci yow waaye njuree doon ko ci ñi ma jur taxul ma wuy si la fa naadaani woona ma siyemun mooy fay li naadaani ji siyemun ay jikko yu ma gis yoo xam ni tuhaqiqu jawharal insaani nit ku ko topp mu mën laa soppi jikko yi nga yoroon mu mën koo soppi wurus loolu moo ma andi ci yow léegi bokkul ak ñu jur ma ci fa ilayka ibna muhammadin naadaani siyamun yoo xam ni tuhaqiqu mën naa dëggal jawharal insaani jikkoy nit mu nekk wurus waaw ku ñu woo nag booy wuy ji faaw nga am loo war véhicule waaw nee na farakibtu ma daa di war naxwaka jëm si ci yow farakibtu naxwaka dahra kulli ajibatin maanaa ginnaaw lépp lu yéeme min xikmatin maanaa dama jël xam-xam bu ñuy wax sagesse ak xam-xam bu ñuy wax badia te moo di xam-xamu badia ak xam-xam bu ñuy wax balaaxa ak xam-xam bu ñuy wax mantiq ma boole leen composé leen def leen véhicule war ko pour wuy si la moo tax fa rakibtu naxwaka dahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihatil awzaani wa shawqu fiika wa himmati fi raxbati bi majahilil ayaati qad qaadaani ma mantiqun illa wa duna taaquli noonu daal la ko defee ba fa ilayka jeex moo waral way woow moo waral fa ilayka moo tax fa ilayka lépp ay mbóot la yoo xam ni lu naqadee faram-fànce la kon cause ngoog bu wane ni loolu ca la waral prison ba ba tax na ba muy génn prison ba dafa bind ca miir ba ca biir ni mashaynaha xutan kutibat alayna wa man kutibat alayhi xutan mashaha ni lii nag ay tànk la yu nu dox ba ñëw fii ndax yàlla tànk yu ne daf caa bind ni jéego yi dina ko dox dem barab sàngam loola faw yooye mu bindoon ni diw jéego dina jéggi jéego yi dem barab sàngam loola la moo ma andi fii waaye leneen andi moo fi ba tax na kon loolu moo waraloon prison ba nag ba mu ca jógee nag la ñu continuer di kii ba ñu def ko ambassadeur Égypte mu joué fay rôle yu am solo ndax dem na ba Nasser wax ko ni ko waxal Senghor ni ko dégg naa baykati kii namu tuuti gerte lañu waaye bu ko neexee lu ñu bay ci gerte ñu jaay ma ko prix bañ ko daan jaayee ma def ko double prix man tam ñooen amu leen soble nun soble la ñu am ma di leen jox soble ngeen di ma jox gerte ma leen doubleel prix ba nee na bi ma ko waxee Senghor mu ni ko bu ma ko defoon dootuma fi am weer dañ may daaneel xam pour woon la ne France ñoo fi nekk ba léegi waaw ndax wax dëgg yàlla boobu bénéfice ku ko mën a am ci sa mbay te du taxaw la nga ko daan jaayee ñu def ko ñaari yoon te itam la nga bëgg di soble te amoo ko mu dee la ko jaayee prix bu yomb moom waaye moom xam ni te booba tubaab yi waxuñu ci Nasser dara ñoom ñëpp dañ ko contre colonialiste yëpp waxuñu ci moom dara mu ne ko bu ma ko defee ñu folli ma kon sëriñ bi moom noonu la ma sa def Assane II itam dem na fa waxtaan ak moom ba mu waxtaan ak moom
ñu waxtaane rek Afrique ni mu ñàkke ak ndeysaan ni ñu nekkee voie de développement nga xam ni wax dëgg yàlla amaguñu dara waaye ñu tër programme boo xam ne bii Assane II moo koy dox ci arab yi ñu financé xale yi ba kenn ku ci nekk di nga mën a am métier am loo jàpp pour liggéey ko ba daal bu programme boobu doxoon xale dootu chômer fii ci réew mi waaye nag ba sëñ bi demee booba ambassadeur ba fa nekk faaw sëñ bi jaar ci moom pour buy gisee ak Assane II ba ñu demee ci Assane II ba tëral programme boobu ñu tëral bi ñu génnee sëñ bi wax kooka ni ko gis nga lii ñu tëral maag Assane II am na njariñ goo xam ni kii jeunesse musulmane bi nekk Afrique yëpp bu ñu ko toppee kenn doot ci chômer waaye nag bu ko Senghor yégee dina ko yàq te yow yaa ko fekke te yaa ko fi nekkal waaye boo fexee ba mu ko yëg ko nag ba yàqu ko dina feeñ ci sa deeyin waaye kooka looloo mujj am feeñ na ci deeyinam ndax ba léegi ñi ngi naan diwo ko rey ñi naa diwo ko rey ba tax na waaye wax dëgg yàlla sëñ Cheikh lu mu war a taxawa rek taxawa na ko ndax itam moom daal doy na waar daal bu ko defee nag politique ci ku ko xam am na njariñ waaye nag paaka ñaari boor la silahun zu haddayni paaka ñaari boor man nga cee dagg waaye mën na laa dagg itam mi ngi mel ni réseaux sociaux yi silahun zu haddayni la man nga cee def lu am njariñ waaye man nga cee yàq itam lu toll noonu politique it noonu la mel ndax politique ku yoru nguur faaw nga def ko yonente bi ci jàkka ji la daan jullee waaye fi la ñuy former soldats yi ak ñiy jihaad fi la ñuy xutba waaye fi la ñuy defee discours politique itam kon nag politique mënul ñàkk dafa tolloog rek dafa bari nag wet goo xam ne kii day yàq paaka ñaari boor daal silahun zu haddayni loolu daal laa xamoon lu tuuti ci wàllu gu jëkk gi bi ci des mooy bi ci topp boobu nag mujj na moom jàmm rek ci topp ndax Abdou Diouf moo wuutu Senghor ànd ak sëriñ bi ci lu bari nag wax dëgg yàlla sëriñ bi jàppale ko lool muy koo xam ne itam sëriñ bi da daan waxtaan ak moom sëriñ bi ne dama ko fekk ca pale ba mu ne ma sëriñ bi ñaanal nu ndax kat réew mi am réew yàlla mën a dimbali kañ fa teg waaye diis na diis goo xam ni soxla na seeni ñaan mu ne ko ci la nu dëkk noo ngi ñaan fu nu tollu waaye nag yow itam sag ñaan am na ci solo ndax boo bàyyi woon ba guddi jot nga sol sa jàpp ba set wecc sol sa yére yu set jublu penku lal sa sajaada wala sa der yor sa kurus julil yàlla lu la soob boo noppee nga tàllal koy loxo ni ko maa ngi lay ñaan yow borom bi di la yëgal ni man duma tus fii ma ne yaa ma fi teg boo ma fi teguloon duma fi mën a toog boo ma fi tegee ba pare nag dafa am lu koy doxal te mooy wér ak xam-xam ak alal ak pexe yu rafet loolu nag awma ci benn yaa ko moom kon nag maa ngi lay ñaan ci barke sa yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liy doxal réew mi lépp nga teg ko ci sama loxo nee na bu ko defee yàlla dina ne keekat ndeke palaasam bee taxul mu gis boppam ba defee ne dara la xam na ni lépp maa ko def
kon nag li mu bëgg dinaa ko ci wuyu mu ni kon dimbuleenu loolu yow itam bu ko defee nu nit nu ñaan ndax ñaan nanu ba tey waaye réew mi xol yi moo tàng ñu sotti ko ci réew mi mu mel nii waaw ndax kenn yéenewul sa moroom jàmm te nag innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum sëñ Cheikh mu ne innamal muminuuna ixwatun nee na kooku principe la waaye principe boo xam ne kenn appliqué ko amul njëriñ mu ne fa aslihu bayna axawaykum nag mu ne amal la nee na jëf la pratique la ilmu nazari ak ilmu amali bokkul mu ne boo ne al uxuwa mu di ak bokk boo ne al ixa muy bokkoo di jëf waaw bokk ngeen waaye bokkoowu leen al mooy uxuwa boo ne ixa fraternité ngeen bokkoo mu ni nag loolu moom noonu la daan mu ne loolu la daan wax Abdou Diouf nee na ba tax mu doxale ni mu doxale waaye xam nga ba mu doxalee noonu it yàlla def na mun du def àdduna àjjana waaye nag it boobu wax dëgg la tane na nag waaw ba tax na xàmmee rek moo am solo ndax dafa wax turandoom ca il fa ilayka ni ko wa jaalta dunya al alamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli maani hadihi li tarbiyatin wa tilka li raxatin maanaaw maanaaw ma fil xayri wal ihsaani ni ko yow li ma gën a jaaxal sama turandoo mooy ni nga dëppalee àdduna ak alaxira pour sa taalibe yi fexe nga ba sa taalibe tijaan bu ne xàmmee nga ni àdduna tool la booy béyee booy liggéeyee looy dunde ji ëllëg ci àjjana ja ni àjjana itam nga seexale ko ak sa àddunay taalibe ba tijaan bu ne àddunaam da ko jumale ak àjjana ëllëg mu xam ni fii lay liggéeyee li muy dëkke ji àjjana ëllëg mu daal di sumeeku bu ñëwee àdduna liggéey fi li yàlla wax ni moo yóbboo àjjana lépp daal di bu demee ëllëg nag xam ni kon àddunaam ca la àjjanaam jépp nekk wa jaalta dunyal alamina shaqiqatan muy doomi ndey lil jannatil ulya ca àjjana ju ko wer ja bi kulli maani ci façon bu ne nag haadi li tarbiyatin fii da nga fa koo def ay tool di fi jële yar boo xam ne bii discipline boo xam ne bii mën naa dëkki àjjana lil jannatil ulya ñeel àddina ko ja bi kulli maani ba bee nag bil xayri wal ihsaani ci rafetal ak yiw yëpp sa àdduna rafet na seen taalibe sa taalibe seen àdduna rafet na seen àjjana rawate fa nag moo tax sëñ Babacar daal ni fala tara ahadan min qawmihi abadan illa wa siimahu fi xusnin wa tashiini mu ni taalibe cheikh doo ci gis kenn lu dul da nga ne kii dafa sañse ndax xusnu mooy taar ziinatu nag mooy sañse koo ci gis day rafet taaru ba nga nag koo ci gis defe ni day tukki waaye noona la mel man mi ma sama dal ma sol sama jàllaay ba génn ay xale jigéen di ma ko ba saate naa góor gi dafa sañse de ma dégg ko ni leen sañse wu ma dama di tiijaan mu ni wax nañ dëgg ils sont comme ça waaye loolu la koo ci gis da ngay defen day tukki fekk noona la mel kon nag wax dëgg yàlla moom daal noonu nañ koy ñaanal yàlla fu mu tollu rek la mu bëggoon yàlla féete ko gannaaw di ko defal ci gannaawam waaye nag dina am ndax moom moo ni yàlla bu la gërëmee soog la yóbbu da lay yóbbu won la foo xam ni fii da nga naan su ma yëgoon teel a ñëw fii waaye mu wuutu la sa gannaaw nag defal la ci sa njaboot loo xam ni ba nga fay nekk mënoo koo def loolu la ko yàlla defal yàlla na ko dolli ba faw kon nag lépp mëni su koo jeexal waaye wax dëgg yàlla mënuñoo wax ci sëñ Cheikh te waxuñu ci njabootam te njabootam ka ca jëkk mooy sëñ Abdou wax dëgg yàlla li may wax rek
ci waxi wolof dafa mel na daal da doon apprenti wu ci oto waaye ñu ne ma ban oto la jëkk apprenti wu ma ne oto sëñ Babacar ñu ne bi mu fi jógee mu ne mu dugg ci oto Alaaji Abdou apprenti wu ko bi mu fi jógee mu dugg ci oto sëñ Mansour apprenti wu ko bi mu fi jógee moo jóge ci oto sëñ Cheikh apprenti wu ba mu fi sëñ Cheikh nag bu muy dem mu ni ko man duma la bàyyeeg ay permis ay client parking bi laa lay jox mu ngoog ndax daa di koy woo wax ko ne ko mook sëñ Mbay ak sëriñ Babacar mii fi nekk di xalifa tey ak Maodo si ni leen yéen ñett yéen a may nekkal ci biti ma nekkal leen ci biir ndaxte xilaafa gi ñëw rek ma daal di génn ñu ne juróomi at yi mu nekk yi xalifa yëpp génnul yëf yi neexul a tëjuwaale di dafa woom kon nag nekkal leen ma ci biir ma nekkal leen ci biti bu ngeen ku ngeen wóolu ci sëti Maodo yi nag ñi sant si boole leen ko ci ku ngeen wóolul jikkoom rek bàyyi leen ko mu sant si te yéen ngeen doxalal ma te di ma rendre compte di ma tàggu waaw ma nekk ci biir ngeen ne ci biti ba noonu la doxeek ñoom ndax xam nga nekk xalifa Cheikh juróomi at wala lu ko ëpp te génnoo ba léegi am na koo wóolu ku la nekkal ca biir nit ña ni leen nag liggéey bi ma leen di jëkk a sant fexe leen ba kër gi doon benn kër Seydi Hadj Malick kenn dootu joxañ sa morom baaraam bu dul noona bu ngeen réussir loolu ngeen fexe ba tariqa tijaan yi ci réew mi yépp kër gu ci nekk na ñoo kër Seydi Hadj Malick nañ nekk genn kër bu ko defee bu ngeen réussir ci loolu ngeen fexe ba kër tariqa yépp murit ak laayeen ak xaadir ñoom ñépp ak tijaan ñoom ñëpp nañu nekk benn bu loolu paree nee na tijaan yi nekk bitim réew diaspora bi la xuma ak murit ya fa nekk ak xaadir ya fa nekk ak ñëpp nañ fa nekk benn ni tarixa yi doon a benn ci réew mi waaye nañ fexe ba citoyen Sénégal ya fa nekk yëpp nañu juboo citoyen yi ci réew mooma ba ñu doon benn ba duñu tas mooma réew bu ko defee àjjanay biti la ñuy amee waaye loolu dafa mel sax xale ñi ñooñu yëg nañ ko ba xam ko ba nii la doxale gannaawam kër Seydi Hadji Malick moo tax ma ni ñi fi des war nañoo góorlu ndax mag muy dem takku seyam ba mu dëgër genn matt génnu ca mënu war noo fexe ba gannaawam genn matt di ca rocceeku di jaar feneen fudul seyam ba mu takkoon ndaxte tëbal isiyu ida ijtamaana takassuran wa ida iftaraqna takassarat ahada waykat ba dem ni bant yi de nekk benn li nga koy xamee nee na sayu mat par bant la kon nag bu nekkee wenn say kenn mun la jàpp say wi damm ko ndax góor gaa ko doon def ba muy dem mu woo waa këram andi ay matt yu bari ni diw damal ma matt gee mu daal koy jël rek damm ko mu wax kenn ku ne mu damm genn matt mu ni boole leen ko ñu boole ko mu ni diw damm ko mu jël mënu la fexe ba damm ko mu wax ñoom ñëpp ñu del mu ni mu ngoog bu ngeen tàqalikoo ku jot damm waaye bu ngeen fasoo wenn say kenn du man ci yéen dara ay nekk leen benn waaye bu ngeen nekkee par benn kon nag dees na leen mën a damm loolu daal laa ci xamoon moom du jeex mukk géej la da ngay kii rek ndax dafa teel a sotti ndax nee na dafa gént gis suwandoom benn bis nee na mu jox ko meew mu naan ko nee na keroog laa gëj a fàtte lu ma gis keroog laa gëj a liir lu ma xamul lu ma liir xam ko lu ma xam duma ko fàtte moo tax mu ni yushabbihuni bil baadi kullu mushabbihin wa min dalika tashbihi qalbi yar'adu fa wallahi wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi akhlaqihi aw qultu li ana ahmadu fa wallahi qad summitu bil alami alladhi yukhassisuni fadlan bihi atafarradu mu ne man de maa ngi gis sax fu ma dox rek ñu naa xale bii de diw la niiru ci bokkam yi
mu ne ñi ngi may niirale ku nekk mu ne waaye niirale gi keneen nag ku dul sama turandoo maa ngi ciy lox sama xolo ngi ciy lox ndax man dama gimmi rek yëg ni sama turandoo niirale na maag boppam jagle ma jikko yoo xam ni man dong la ko jox bokkuma ko keneen li ngeen di wax unique de son genre loolu la ma defal moo tax mu ni fa wallahi xat summiitu giñ naa ni tuddee sama bil alam ci ki ñëpp xam kooku nga xam ni te mooy Cheikh yu xat si suñuy jagleel na woo fadlan ci mbaaxam jikko yoo xam ne atafara du maa ko wéetoo ngar dajoo ko bii ci jikko yo waaw kon nag loolu la ko yàlla defal yàlla dogal itam wax dëgg yàlla loolu nu wax ci sëñ Babacar la mu ko waxoon te mun ni ko dinaa la demal jonwaar dinaa la dugal xalwa ba ci xalwa ja nag jonwaar moom jotu faa dem sëñ Abdou la fa yebal sëñ Abdou da koy net li sax yoonu metti waaw waaye dem na fa waaye itam ànd nañu moom sëñ bi itam dem fu ñuy wax xawma marloj la xawma yemoon na waaye foofu it gaalu géej yooyu ngay dugg ba tax na moom daal wax dëgg yàlla mbiram côté boo làmb bu dee commerce bi ko ak industrie bi xam nga ni Sococim moom mujjee nekk moom la mujjee nekk ci yëngutam di doon directeur bi bu dee transport bi ay camion la yoroon yu dul jeex waaw commerce bi ci boutique la jëkkee ba Europe amoon na fa ñu ko yoreeloon ay boutique waaw bu dee affaire bi li mu amoon ci bitim réew ci ay collaborateurs yoo xam ñii ay président lañu ñii ay roi lañu ba mu demee Arabie Saoudite Faysal la seeti woon ni ko wut si mo fi dara lu dul lenn dama gis ni ngeen di doxale te jullit yi foofa la jëkke waaye fépp la nag ñëpp di jullit kon nag moomu leen yëf yi yéen dong dañ ci war di diisoo te ni ngeen doxale am na ci yu ma d'accordul Faysal ne ko kon nag da ngay fii am weer ma wutal la hôtel ni nga d'accord lépp nga bind ko jox ma mu ne ko weer ëpp na fukki fan ak juróom doy na mu ne ko waaye balaa loola dinaa la waxal léegi yi ma ci mën a wax moo di hadi yi ñuy rey di ko jéggi bu nëbee ñu wut ay bil de ser di ko gasi kàmb di ko tuuri te mooy sacrifice yooyu ñuy def di ko def ay xar foofa di ko def ci kàmb mu ne ko noo bëgg ñu def ko mu ne da ngeen di wut usine boo xam ne bii da koy dañ koy def mu nekk glace nga xam ni yàpp wi du yàq mukk bu Tabaski bu aj gi pare ngeen wut commission boo xam ni ñoo koy distribuer jullit yi ci àdduna bi fu pauvre rek ñu dem fa ba fii mu nekk nii Mansour Jamil mii yàlla na ko yàlla dëgëral moo ci commission bay séddale xar yooyu ci la ba léegi bi ci des mu ne ko da nga ñëw visite ba ñëw ba Mali nangu woo ak si Sénégal ñu wax la dégg naa da nga ni ab catholique moo jiite réew ma mu ni ko boobu itam am naa lu ma ci xalaat mu ni kon nag léegi bi gis naa itam réewi arab réewi tubaab yi Londres capitale yi Londres Moscou ak États-Unis fële Washington dama gis du ngeen fa yebal ay wootekat ci diine ndax ñii nekk fii rek ci ngeen di waar ñii nga xam ni mokk nañu ba boo ne yàlla ñu dee boo ne yonent bi ñu xëm da ngeen di toxal woote bi nag ci capital yi tubaab yi ba ñu gën a dégg làng boobu ñooña nekk te fekk ay arab lañu jox leen budget bu doy ñu def fa ay centre culturel ak i jàkka di fa wooteel l'islam ba ñooña gëm ni capital bi mel waaye ngeen yemale yëfi fii rek du sotti waaye gis nga ko bal tey jii boo demoon Washington di nga fa fekk
centre culturel yoo xam ni ak i jàkka yoo xam ni ña fa nekk gën a gëm ñëpp boo demee feneen fekk ko fa. bi ci des mu ne itam yaakaar naa ni loola faju na nee na mu am 15 jours nag def nag li mu bëgg lépp mu bind ko mu ni ko mu waxaat ko ni ko Senghor nag comme moom catholique la ba tey laa ñëw Sénégal visite officielle yow Senghor andi wula fa sa bokk yi lu dafa andi ndax Senghor moom rek ay catholique du doon ca kii ba doon kilifa doonte sax am na yeneen waaye nag jullit yi 95% lañu te yow sa mbokk yooyu ñoo la war a andi ca réew ma waaye boo fay ñëw Senghor dong war la fa andi ca déwén sa ci la Faysal ñëw fii ki na mu tuddati visite officielle yu bare daal doxal na ko ci côté boobu dégg nga li ma leen waxoon ci Assane 2 la mu seexoon ak moom ci loolu waaw waaye moom yàllaa ko defal loolu waaw ba tax na góorgóorlu rek boo koy tuddoo nga doon koo xam ni ku la gis boo ko ne taalibi Sëriñ Cheikh la mu gëm ko ndax ci sa comportement ak sa defin waaye yàlla Sëriñ Cheikh daf ne yàlla bu la tànnalee tànnal la bu la tànnee tànnal la ba tax na njabootam wax dëgg yàlla war nañu ko niru ci jëf te bañ ko niru ci ay colog yooyu ndax yooyu théâtre la rek comédie rek la waaye niru ci jëf moo am solo toppandoo ak niroo bokkul kon nag ñu góorgóorlu te bokk na ci li ci ëpp solo njabootam war na am yeewute goo xam ne ki kilifa ak jàmbur gu mu dajeel dina ko jox cër ba bu kooka gàttee xel defe ni da koo gëm moo tax waaye fekk na kilifaam moo ko melloo noona waaye du yemalewul kilifaam ak kenn te nag alhamdulilahi rabbil alamin njabootam kenn du leen déranger waaye ñoom nag dinañu déranger keneen waaye kenn du leen déranger nag wax de ndax déranger li koy waral ñeetaane xanaa xamoon ni iñaan du dara lu dul ñeetaan gu ëpp ñeenit ba mu ëpp nga faf ko iñaane waaye bu normale rek moom iñaan mooy ñeetaan lay tudd ba tax na daal xanaa ñu yem foofu kon nag li ñuy mujje nag moom lan war na jëkke sëñ Babacar si xalifa sëñ Mbay si ndijaay Serigne Cheikh ca Ndar moom ñu ngi koy beral niyoo boppam te di ko yëgal ni lu waay wax fi barab te bokk ci njabootam njaboot Seydi Hadji Malick même bu ko mujjee moom la jëkke ndax moom na doon aw dal nga jëkke ko wala mu doon mbaxana nga mujje ko waaw loolu donc waaye moom lu waay wax te bokk ci kër gi dal la woo sol di ko doxee soxla sa wala mbaxana moo sol la di ko sañsee moom yëpp waatul buyuuta min abwaabihaa alxuraan daf ne bu ngeen di dugg ci kër gi jaar leen ci bunt bi moom mooy bunt bi noo ngi koy ñaanal yàlla ba lu mu naal àggale ko fekke ko naalaat yeneen noonu ndax wax dëgg yàlla waxam bariwul waaye am na solo te wax nag bu amee solo du bari waaw li muy noppi moo ëpp waaye itam nag fexe na ba ñëpp xam ko ba bu noppee sax ñu jëli ko ñu ngi koy sant bu baax ak rakkam yëpp Seydi Hadji Malick Abdoul Aziz wax dëgg yàlla ak sama turandoo sama turandoo namutosi sama xarit ba sëñ Babacar si Abdoul Aziz dama ko ne yaay sama xalifa ci daaray Seydi Hadji Malick ji wax dëgg yàlla moom it ñu ngi koy sant ñoom Mouhamadul Mansour ñoom Cheikh na Tidiane Sidi Ahmad kama sëñ Cheikh daan yebal ca gàmmu jeg saaw ga ak Cheikh Tidiane ak sëñ Babacar si sëñ Mansour ñëpp daal Sidi Ahmad kër Seydi Hadji Malick daal ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nun daal wax dëgg yàlla bu nu sañoon seen diggante say wi sëñ Cheikh ne nañ ko takk mu bàyyi ko fi
genn matt du ci rocceeku na ñépp ni ñum te it yàlla dina ko def de wax dëgg yàlla ndax mag ñi ñaan nañu ko jëfandikoo nañ ko waaw ndax Seydi Hadj Malick mag ñee ko nettali ni bàyyi Mansour Mbaye sëñ Mansour Mbaye góor gi aman Mbaye Maodo moo ko doon sottil muy jàpp ba yàgg mu ni teg ba yàgg mu ne matu ko sax ba mu pare mu ni ko waaw di jàpp ba yàgg nga ni matu ko lu mu ni ko sama xel dafa dem ci sama gannaaw waaye mu dem ci gannaaw Muhammad ak gannaaw waaw mu sama xel dafa dem ci gannaaw sama gannaaw wala mu dem ci gannaaw Muhammad la fa xew ak gannaaw Cheikh la fa xew ma ni matu ko te moo di ginnaaw Cheikh la fa xew ci waa këram ak ginnaaw Muhammad la fa xew ci waa këram ñu ko ne xam na ko ma ni ak ginnaaw ko Cheikh Alaaji Umar la mu xew ci ko waa këram ma ni yàlla bu mu xew sama kër sama gannaaw ba moo tax ma ni matu ko ndax ko topp ci nit jaar fa mu jaaroon te teggi woo ko dégg ko jamoon bu la jamul da ngaa teggi moo tax waaye boo fa jaaree dégg jam la kon nag dinaa fa jaar rek déggi jam ma waaye du am solo du am jeexital waaye xam nga jeex na léegi ña fexe nag ba mu mel noonu Alaaji Abdu bi mu ñëwee lam ca man def na ko sëñ Mansour bi mu ñëwee lam ca man def na ko sëñ Cheikh ñëw mottali comme nag def nañu loolu ba takk ko wenn say bu ma sañoon kenn du seet takk bi ndax dëgër na am déet sax dañu banoona rek asalaamualeykum wa rahmatullah moo tax man ko jaaraama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam